La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. nuy joxe kàddu yu bàyyikoon ci jëw ñu Sëñ Mbërin Fall ji Sëñ Falil Fall mu ngi ñaan su ma yàggal lu dund féeral nu ko moo njaboot mi bokkal sëñ bi rakam yu baax yëpp suñu boom boole na muy kàddu yoo xam ne ma bàyyikoo ci jëwrinam ji di safaan moom sëñ Mourou Moussa di ko wax si sa Njaay Mbeng di kàddu yoo xam ne ma bàyyi jëwrin Sëñ Fall ji sëñ Mourou Moussa di si daal moom sëñ Mourou Mbenn ndigal loo xam ne da koo dikkee nag ci jëw Sëñ Tuubaa ja soppe mi baax ñëpp di Sëñ Mountakha ñaan suñu moom yàggal seen dund yi te wéral leen àggal si yéen yi baax ñi ñoom àggal seen yéen yi baax ñëpp mu wax nag moom jëw seen xarim ji jëw Sëñ Tuubaa Sëñ Mountakha mu wax joxe ndigal nag jow Sëñ Fall gépp nag dafa bëggoon nag su naagee ci àjjuma ji seenu di doon fanee fan ba benn fan ci weer yu nekk marché bi woon ci Garba ndi ko ci marché bi Garba dafa bëgg la fa ne lépp dindi ko nag def ko fi barab ban bëgg la na wax waaye la fa ne woon lépp daan la jóg rek loolu digal waa Sëñ Fall seetal la ko digal te lu mu digal lu suñ tubaab digal Sëñ Fall ñu danam koy bokk ci rek loolu am muy ndigal ñay bàyyiwu ci fenn nag bàyyiwu ci ñenn bàyyiwu ci lenn loolu ndigal moom ndigal lu yaatu loo xam ne comme fooy ne rek soo neexee bokk ci ndigal Sëñ Tuubaa lu lii ndax fàttali ko lay doon bu yaatu fàttali ko doon bu yàgg fàttali ko doon bu mat sëkk ndax nekku àdduna rek loolu topp li fekk àdduna ngi nekk ndigal loolu du fay fu mu toll nii baax di ko fàttali ko waaw ndigal da ci am ndigal yoo xam ne dafa gën a yomb a téye ci am xel lii ci la bokk nag mate booy ci Garba bis bu ngeen koy dindi loolu mu di mën naa yaatu lool ñu ko digal noonu dañu jox Sëñ Fall gi yàlla na ci ak jàmm si defee ko nu kayan njort lu na ko suñ bëgg ci rafetaay ci mat sëkk rek ndigal mooy sunu dund aji dund ju ne nag lu mu gën a bëri dund rek am xelam gën a dal yaakaar mu gën a dalaw te ndigal mooy sunu dund mooy ñame daal di naan gi kon nag lu ko gën a bari la rek sunu xel gën a dal te ndax ñaari ndigal ci kanam yoo xam ne mel na ni wala lenn gi kanam lu wér rek loo xam ne moom jëfeeguñ ko waaye ndigal lu mujj am ñu ëpp doole jëm Sëñ Fallu Mbàkke ju baax ji Sëñ Mbàkke mu Sëñ Fallu dafay yebal jëwriñam ji nga xam ne mooy Sëñ Mountakha mu Sëñ Fallu mu ñëw fi waxoon gaaw bi ñu jëm waaye fi ne ñëpp xam ne ni su boo defoon aju moom su déggee ñu ni bu Sëñ Mountakha Mbàkke déggee ni léegi digal Sëñ Mbàkke li ma koy defloo ajjuma la woon li mu doon gaaw su déggoon Sëñ Mountakha Mbàkke jël Sëñ Tuubaa ji gaaw la woote kon foomu gaaw bi moom bu fekkoon ajjuma la yoroon lu mu maa doon rek dafay fomm moom bàyyi ba ndigal loolu yi Sëñ Tuubaa jàll ma fi loolu moom ñëpp ko nangu ndax moom amoon na ci xel ko joxe ni ñi mel ni man ci leen daan lekk ci leen daan naan te Sëñ Mountakha Mbàkke moom Sëñ Fallu ko waral bon daa dugg ci roy bi ñu tudd Lam Fall di woote am kàddu yoo xam maa ngi koy dégg ne su suñu dégg kàddu jërëm ji Cheikh Fra moom Sëñ Fallu Mbàkke jërëm baax jooyu dugg ci roy moom it di wax ci léegi waaye ban ne si Fra dugg na rek si Mourtada am daa ne cuuj boobu gisu ci yàlla rek nga xam moom baaram nu ngootul génn sax far nu ngootul tontu ba ni mën a sax far kenn waxee wax waaye ba mu déggee kàddu Sëñ Fra rek moom nu ngootul wax moom loolu topp naa ko lu yàgg daal moom su ma maalee sax su sama xam ne mandal na ma ndax nangoom gu rëy googu rek ak jëfe gi ndigal rek waaye yéen yu bari yi mu def yoo xam rek mu si wax yëpp ci téléphone bi soo ko seet na guy nag Sëñ Fallu ngi soññi mooy soññi boppam te soññi njaboot Sëñ Fall gépp nag rawatina ñi xam ne seen buntu Sëñ Fall mooy suñu mbiram te tàmbale ko ci rakam yu baax yi xëy lu am ñooma
mooy ñoom nooy moom sama dafa leen ak wér ak jàmm dafa leen ko noonu muy ànd ñoom ñëpp te bokk ñoom pas-pas ñu toll nee na ku ne soññee rek léegi boobu daal ku ne nga bokk ci moom mas na cee bokk am xel mas na cee bokk ak xol mas na cee bokk wërsëg mas na bokk jëf mas na bokk teew ak képp ndax ab sédaan dina ko jàpp te comme neex sa xol képp rek bokk nga ci ndigal loolu te ñëpp la neex nag ndax safaan yaa ngi def te dëkk wala méngoo wala dëkk tubaab bi kon bu ko suñ tubaab jëleloo loolu yaakaar naa mbégte mi baax ñëpp doon ku bëggal loolu ku nekk mën nañ fekk ko rawatina nag ca bokk rawatina ku bëggal ña fay def nag léegi defati daal kàddu yaa ngoo ko nan ko boole kon su ndigal loolu jàllee ndigal la ñu joxoon ci suñu kanam rek muy ndigalul Madinatu Munawwara léegi fi baax moo ci tege rek lu mu gën a bari nag gën ci noonu rek ndax fan jëm ndigal loolu fay jëriñ te fii la koy mën a sàkkoo foofu des fa sàkku ndigal fii des ko sàkkoo nag am foofu la nga bëgg kon murid yi yow si mbirum Fall gi yéen ci raw yéen kaddu suñu Fallu ngoog koo jotal ko ne faw am loo yëg sa bopp nag ku ne jotal rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh la ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen seen Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.